الحمد لله في كاع كراك امنا في خيوان ورسمي في كراك امنا في خيوان وما تاين لحدنا ام خيوان في ولا رسمي ام خيوان تقلي وعدنا بريق بي تقلي وعدنا كوني حسكي وبويا زين زين الله لا زين تقلي وعدنا بريق بي واجبي تفموس Fodjar anam bul taxal defal nang am ñoo gën ma nga jassi bul tal la bul bul gañ neewal dama la waxon detaay pat detaay yu dama gare bul mo niima dawal dawal dog niima dor fofu defal nank mané fa li nank ñu waxtaan anam la ñu waxtaan ñu waxtaan bi ma wommi yow bul dor yow dafa sox rek nga na bolo par man nga na bolo mu non nopi nopi nganam nopi man nga na ngeet nopi ngeet yow de nga mam sama lima yaakar kess ñew ci kër gi nga gi denj ko ci mu ni nga ko toñ yob du man wallah du man yow tam bi ya bul tam bul tam bul tam du man wallah bu du man jey jele nga so xamal la fu soor bu ko dox fu soor delu banana bul dama ni bul gañ mar nga na fo la mëno nak opina ana xaaliss bi opina ana xaaliss man jërul dara man jërul dara jërul dara jërul dara man jërul lo jele fi fi dama don dakk koor rek man boy dakk koor ba ci tegalay mo ndiki wal sama sikkem bi egalé sa ligéy wal sama sikkem egalé sa ligéy dafa nank ana xaliss ana xaliss dafa nank dafa nank dafa nank egalé sa ligéy fitna baxul waxna la fair play egalé sa ligéy egalé ligéy fitna baxul yow bulu gañ yow eh ki dafa soxor xolal am dess ki dafa soxor am dess ki da xaar xaar mi ngi xaar mi ngi am vraage bi dugal sa loxo dugal sa loxo dugal sa loxo dugal sa loxo dafa nank yow mo lu dafa bul yak man nga man dama yor dara bi rek wallah bi rek ñent témer la ñent témer nga ñox rek mo man bur bur gañ bur gañ ñu la ngay jox ñent témer la ngay ñox ñent témer bur lil xara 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 mo ma ni kéré xara bur spirit kéré xara fa le nang waxal waxal gis nga nit def am fitna difa difa nang difa le nang taw rek difa le nang yow soxar difa soxar yow bokk ma rek mo yow expliquer expliquer esinu ka salam allah kassarama rek xaliss bi tax nga jël defal nak man ko kassarama mo nga jël xaliss ana xaliss ana xaliss ana xaliss ana xaliss sama xarit la sama xarit la tek nga wa bare tek na sunu xaliss fay ñu
Je suis un peu plus de temps. Quand on a dit